ke lu tuuti rek xëy na ba suba bu suba ñu yeggale check point bi waaye itam Sëriñ Abdul Wadud mi Mouhamad Abdul Wadud maa ngi koy suivre jamono yi yépp li ñu ko génnee ci télé yi ci jamono yi moo ëpp mu wax ci wax yu am solo yu ma retenir sama mbokku bopp bi Seydi Ahmedil Amin Mansour Sarr mu nga may nettali bi mu jógee kër jëmb te woo ko téléphone la mu wax ak moom yépp fa tabarakallahu mu mel ni daara ji la nag ñun ñoo bokk daara ji te lu ma wax yéen ñii bu leen neexee ngeen wax lu ni toll formation rek la tudd waaw te yitte bi ñu yàlla dimbalee ñu am ko ngir yàlla ki ñu yar ni mu ñu conditionné noonu la leen conditionné moom Seyid Cheikh ma defe ni kon nag sant yàlla rek la ñuy def di ñaan yàlla itam mu may ñu at mu jot ñu di ko dundal ñépp di fekk te ñépp am wér xanaa ngeen ñaanaaleel ma wér gi waaye gëwuma mu yombati ne am na loo xam ni ku ko yenu ba noppi wér dina la jafeeti waaw dafa tolloog mag ñi ak seen xikma rek maa ngi dégg sëriñ Cheikh di ko nettali ni sëriñ Babacar bu masaan toog ci salle bi dafay mel ni dara jotu ko mu ne waaye bu nit ñi tàggoo ba dem nag mu ne cey mu du ngeen ma may frotté way ndax sama oom yi di sonal na ma waaw di jàmbat yu bare waaye bu nit ñi toggee nag mu mel ni dara xewul waaw loolu moom la ñu jële ca mag ña donn ko ci ñoom te duñ ko ragal nag waaw bu ko defee ñuy sant yàlla am na ñu laaj sax ci suba waaw ci accueil bi daa jaaxle ci sama comportement waaye fekk na dafa am lu ma xam te mënuma ko expliquer nit ñi waaw ma faf ko jaare noonu rek waaw waaye sant yàlla rek la ndax itam atu yàlla gisuloo njaboot yi yaa ngi ci sa yitte ñoom ñu ngi ci seen yitte ba bisu tey bi daje kenn mànkewul liir yi nàmp sax ñu indi leen ñooñu boo leen xoolee ak seen enthousiasme ak seen yitteeg seen farlu nga yëg ni sa jëmm gi moo leen fi bàyyi wallaay bu sa rangooñ waddul nga xam ni kon war ngaa seet sa bopp waaw dafa tolloog nag sunu borom du juum noonu la tërale àddunaam
ko góor gi waxoon fa taratan tara yusran wa taratan uxra tara usran kon nag fa inna maa al usri yusra waaw moo tax rek lu yàlla indi rek nga jël ndax li mu góor gi waxoon ni yàlla mënul xarit ndax lu mu dis la yan la ko waaw waaye l'essentiel mooy nga nekk xaritam waaw bu ko defee kon nag njaboot gi sant leen maa ngi ko wax ci suba taxawaayu maam capitaine ak ay frère am ak i cousin ak ñi mu bokkal ci MJ bi taxawaayu soxna Fatima ak yaayam ak ñi mu bokkal seen groupe yépp ah boo ci dee xalaat da ngay sant yàlla lool ndax boo amul woon ñu mel noonu yow yaay summeeku pour defal ko sa bopp waaye kon dafay mel ni sonnloo pour sa kilifa donc ku sonn ngir sa kilifa yàlla am lu mu la fayee waaw bu ko defee kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñaanal képp ku ñu bokkal yëf yi yàlla may leen ñu guddi ci fan te yàlla yokk leen ci barke yàlla yokk leen ci sutura ñu ngay sant ñépp ku ne xam na ni lu mel nii kese defu ko njaboot yi mobilisé wu kenn ku ne à sa manière ñu bokk ci daayira ak ñi bokkul ci daayira ñi amee parti politique ak ñi amee yeneen regroupement yooyu yépp léeg-léeg nga gis sax ñu yónnee annoncé ni dañuy ñëw waaye mujj gi nga yëg ni ñëwuñu di nga xamit li tax ñëwuñu lan la waaw dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm duñ la may jàmm luñ la mën a wax pour décourager la dinañ ko def mais jaru ko Moustarchidine soxlawul kenn ndax yàlla defal na ko lépp ba noppi waaw bi ci des itam ku defa ne da nga ñuy chantage ñun bu ñu la chantage wul yow doo ñu chantage ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam waaw man maa ko war a chantage ndax bu dee dund ba tal lii yàlla ak sama taxawaay tax keroog bañ ko jëlee prison mu nekk dans le coma ñu yóbbu ko principal man mi ma téléphoné professeur Wade Khalifa Babacar Wade ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu mu taxaw moom professeur bu ci ne sax du demati këram ndax surveiller leen rek ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen waaw kon nag